yene ngi and ak sen portail bol media nek fi ci mbacke bawol gën ci am bép actualité and len ak sen portail bol media di premier portail d'information générale fi ci région bu Diourbel bol media xibar yu wër te woor te lèr Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh yeen ñi nga xamne yene setan and tv di resto central mag bi nga xamne mi ngi fi ci Touba ak liko wër cette émission dandolé comme ni ñen koy waxon tous les mardis à partir de 20h 21h mbokk yi duma wax ak yeen dara tay surprise la lay indi waye lan lañuy indi tay mbokk yi dañuy andando xol li nga xamne mom la indi tay ba xam lan la mbokk yi ba légui rek ñu ngi fi tay ci suñu émission bi nga xamné mom moy dandolé comme ni ma leen ko waxé néna leen dandolé émission la bo xamné fepp fu sénégalais nek wala sénégalais nek dañu fa dem waxtaan ak yow ci li nga xamné ci nga yëngu di ci dan sa doolé tay nak ñu ngi fi ci fi nga xamné mom moy réseau bi mais réseau bi tay buñ ko waxé xel yépp day dem ci jaay portable jaay mbaru portable abias ak lepp lo xamné rek day jëm ci walu portable ak limi andal ci la jëm mais nak ñu fekk ay ño xamné fi ñom tam jaay ñu portable jaay ñu matériel portable mais nak ay machine lañ yor ñom di duggal ay son di daan seen doole seen bi ñu baye la nga nuyu ñi nga xamne ñom ñoy séran and tv yépp aussi wax leen ñew yaay kan wa assalamu alaykum wa rahmatullah man la serigne mbacke bey wa dekk fi ci touba ne ci touba fi ci marché occas ci réseau bi wa di nuyu seen télé bi yépp seen wa télé bi di leen ñaanal yeen jamm ak salam xamna ni jamm rek ngeen am parce que mom ngeen am test ci ngeen nek waaw ku ne ci yoonu jamm mom jamm rek nga mëna am waaw fi mom moy marché occas quoi réseau ba fi dañ ñun gaay dañuy jaay portable waaw mais ñun mom ordinateur lañ yor ay son lañuy duggal bo bëggé ubi ku melni compte facebook wala ay whatsapp yoyu dañ la koy ubil waaw dañuy duggal son di duggal ay clip comme ay khassadi ay khassida ay alquran lo bëgg rek waaw dañ la koy duggal ñun lool moy suñu liggéey fi quoi waaw daan doole lañ xam liggéey waaw jaamu yalla quoi mais fi mom amul lu bon amul bandi amul dara waaw ñun liggéey dal lañ xam quoi liggéey jaamu yalla lañ xam waaw c'est que nak nek na jotaay bo xamne ni nak ko ne réseau ba rek bon ko ne réseau ba rek yaramam day daw quoi wala mo ne réseau ba ay bandi ño fa nek wala yoy mais non non fi ñuy daan doole ño fi nek ay responsabilité ño fi nek ay borom kër ño fi nek ay ñun ñu am ngor ñu bëgg lu baax waaw ñun duñu ay bandi ñun ay julit lañ doon ay talibé Seyd Touba dëkk ci dëkk bi fi bo xolé ñu ci bari ci daara ja lañ joggé waaw ñi ci dara ja lañ joggé ñi bon ci tolé lañ joggé ñew waaw amuñu dara ci luñu japp bo xolé fi dëkk bi Touba amul ay usine amul geej mais musso gis ben jeune buy marché nan damay marché ngir bëgg am liggéey ñun xamuñu yoy ñun daan doole lañ xam buñu joggé ci dara ja ñu jëk def ñi xol luñu mëna amé sutura té duñu sacc duñu fenn fi ñun loolu moñu fi indi c'est que bo xolé nak liñ bëgg moy bon ñun nañu jamal rek ñun marché ñu pour dara ñun yaakaruñ président yaakaruñ ñun yaakaruñ lu yalla Seyd Touba waaw ñun Seyd Touba rek lañ gëm yaakaruñ dara ci président ñun soxlawuñ sax naan nañu président defal wala ñu yépp lu ñun nañ am yalla am Seyd bi rek ñun Seyd Touba lañ gëm Seyd Touba miñ am ni doy nañu waaw ñun duñu marché naan dañuy marché ngir bëgg am liggéey ngir dara ñun ñi ngi doylo yalla parce que fi deug la ñun ordinateur lañ yor di duggalé son ak yoy waaw mais nak heure bu ñuy wacc yalla suñu borom dinañ jox suñu wërsek lo xamné dinañ mëna dem bokk suñu jabot waaw man ci jaamu yalla té duñ sacc duñ fenn quoi waaw fi maam liñ bëgg dal moy manam nañu police may jam rek waaw xeyna nak ñom ci ñu parce que buñ ñëw fi dafa nek comme milieu bo xamné ni dañuy ñaaw ñort buñ leen lé lañu ñëw fekk ñuy taxaw wala yoy ñu ñëw ramasse leen yobbu mais nañ xamné manam mbolo mo gis rek amna ñu yaq amna ñu défar quoi waaw nañ xamné fi ñu ci bari ay borom kër lañ tara dañuy daan seen doole té bëgguñu dara lo xamné ni luñ am rek lañ bëgg dama bëgg ñuy ragné ñi nga xamné ni ñom dañuy def ak ñi dul def
waaw bo xolé ñi fi ñi xamne dañuy def sax ñom bokku ñok ñi xamne dañuy dugg ci biir ah di jël alal jam wala la fi ñu bari gaay dañ ñew luñ fi ñew moy daan seen doole lañuy def di liggéey bëgg luñ am ak luñ sutro waaw fi amul bandi lo xamne bandi sal dekk bi amul bandi sal de fi ñuy daan seen doole bëgg luñ am yobu seen jabon ñu fi nek waaw ñi ñaan ñi nga xamne ni ñom la yalla dogal ñu denk leen manam sécurité bi fi waaw nañ xamne manam gaay yi fi nek dañuy daan seen doole bëgg luñ jox seen jabon kon nañ leen dimbali ngir jëm Seigne Touba di leen bayyi manam ñu liggéey manam seen tay bakandal waaw parce que ñoo fekk borom kër bu taw amul lu dul jooni wala ñaari jooni bëkkoo yeen jabotam am soko jappé légui bëkkoo la ñaari jooni yoy légui bu démé bëgg talal loxo ay njabotam lool day xaw met lool waaw ñi ngi ñaan comme daaw dëkk bi lañu yaakar ñun xamuñu fenn fi lañu xam juggé ci daraaje lañu juggé daanaka jang biñu jangé ñew xamuñu lu liggéey daan doolé ñu ci yalla dimbalé ñu mëna dem tukki nañ ñi xamné ni parce que yalla mayewul ñi dañuy mëna am visa dem tukki ñi yalla day dogal ci réew mi lañuy mëna nekk fi ñun ci marché bi lañu nekk daan suñu doolé kon nañu dimbali lillahi wa rasuli ngir jëm Seigne Touba manam yaral dal bayyi gaay ñu mëna liggéey waaw ñi nga xamné nak ay defkat lañu yobulé parce que ci kaw yaatal bobu ci kaw yaatal bobu est-ce que paré nañ parce que tay comme ñi nga xamné ñom ñoy gamu ak ñi ras dem comme niñ ko souvent niñ koy waxé lolu ñoñu bokku ñu mais tay réseau bi amna ño xamné tay comme niñ ko waxé daan dool rek mom mo leen taxaju lu ñu yobu ci seen ay njabot mom mo leen taxaju est-ce que ñom paré nañ pour daanel ñi nga xamné ñom ay ñaawteef ñoo leen taxaju parce que ñax ku waw day lak lakale gu toy ginaaw ñoom tam gaay ñi ngi fi ñoom di fekk gaay nga xam ñoy daan seen doole ñu bëgg nekk ci suuf di leen roubé est ce que gaay am nañ paré nañ ñi ngi paré pour def daayira bo xamné dañuy gis kuy loubal ñu ñew tégal ko seen bop loxo ba nopp daal di woté nak tak dér xamal ni carrément ki ko day loubal té limi def mengoout ak ñun lañuy def pour ngeen gëna manam jamm yeen waaw li nga wax mom cheikh loolu dëgg la parce que ndaje mo gis surtout jotaay goor daanaka fi ay goor ñoo fepp waaw jigéen ñi ñom ñi fi ñew ñom ay client lay dañuy ñew jënd téléphone wala ñew duggalu ay son wala jënd carte mémoire wala lénen mais ñi nga xamné ñom ñoo fi nekk di ay goor di daan seen doolé manam fi gaay defo nañ ci benn commission bo xamné dañuy saytu loolu képp kuñ gis nga xamné di def manam di sacc alalu jaamur wala ñu gis la ngay gens rek gaay dañ lan ñew dal sa kaw fi parce que dañ nan fi dëkk Seigne Touba la kenn waru fay def yoyu ka loolu mom dëgg la waaw waye nak manam fi doli loolu pour mu gëna nekk dëgg dëgg manam ñi nga xamné ni ñom lañ dënk walu nguur parce que tay bo gisoon tay kenn def naka sulu non fi nga téego même soko gagné yoon day am ci yow yoon waaw kon loolu ñi ci mëna dimbali moy ñi nga xamné ni moy comme police bi fi nek ñom war na ci mëna taxaw bu baax waaw comme nañ dan def bu ñëk di def fi ay montage bo boy ñu bari duñ ñëmé terrain fi di def lu bon waaw suñu amé police bo xamné tay ñom dinañ mëna di ñëw di saytu fi léle di ñëw di visite di xol fi manam ñi def lu ñaaw bu ko défé def ka du ñaaw dañuy daw waaw fi ñi nga gis ñi tok fi ñëpp danaka ay borom kër rek ñoo fi nek man ñom xalaatuñ lu bon sax lu baax rek lañ bëgg ñom luñu am luñu yendo am ba ngon jot rek yobu seen jabot sutur rew loolu lañ bëgg waaw mais nak fo gis jotaay bo gis rek am nañu yaq am nañu défar am nañu défar waaw lo gis ñu nak rek am na ci quoi mo xam fepp ci bép xéet bu mënta doon yalla bu saké ay mbolo day am ño xamné ni manam dañuy nek ci biir ño xamné yaq rek mo leen taxaju waaw roubé rek mo leen taxaju voilà kon nak dañuy ñaan yalla dimbali ñu ci barke Seigne Touba waaw ba buñu gisati dara lu ñaaw lo xamne fi ci réseau bi lu yaq deru wa réseau bi la wala lool waaw parce que dañ am ben mag mu bax di wax ni bo nek ci yoonu mouride yow fexel ba lañuy wax yoonu mouride lañ leni togné wala lañ leni yabé fexel ba yow sa jëm bop bu ko def waaw kon ñun lool la bëgg may ñaan sama mbokk yépp yi fi nek lepp lo xamne dañuy wax ne mom moy gakkal dëkk bi ñun ñoo xamne ñoo nek ci wa réseau bi buñu ci kenn tuddu waaw lepp lo xamne lu bon la buñ ci kenn tuddu bu ñëwon nit jëlé won lu bon sax diko indi fi nga ne ko hé xamal ko li dañ koy téré fi té bëgguñu ko ci dëkk Seigne Touba ñun non lañu doxé quoi ñun mom vraiment fi ñu gis ni ay borom kër ñofi nek ay daan ko doolé ay gor yu bëgg liggéey ñofi nek fi amul bandu salté ñi fi nek ñëp ñi fi nek ay borom kër lañ dañuy liggéey dañuy daan seen doolé waaw kon nañu dimbalé lay rasul yi manam ñi nga xamné dañuy xolé fi wa réseau bi mëna bëtt bo xamné bëtt bu bon la wala bëtt bu ay fi gaay yi lu baax rek mo leen taxaju fi amul ay bandi nañ bay gaay jamm gaay mëna liggéey quoi waaw gaay mëna liggéey jamm ak salam quoi ok mais tay métier yi bari nañ fi parce que ordinateur bi so xolé xamné dafa cher aussi nga am bëmeur dafa cher aussi nga xëc sa courant tek la mo tax nga tamu métier bi waaw métier bi nak mom man lima ci duggal moy man bo xolé dama daan dem sax di dem comme di dem ay mourtani ak yoy di jënd téléphone ndax sumay ndé téléphone ndax fi moy place téléphone yi ndax sumay ndé téléphone rek sama xel bi yépp place réseau ba rek lay ñëw ndax réseau ba fa lañuy jaay téléphone
dama dal def suma ñëw jaay bu jaay ma jéxé ma déllu wat quoi waay dama dem ba xamné jaawante bi nonu xeyna day metti bima ñëwé commencé nek ci jaay téléphone jaay ba mu jéx ma gis sama gaay fi amna ño xamné ñoma ci ñëk fi ku melni ay ñom cheikh ay ñom boy sérel dama ñëw gis ñu yor seen ordinateur tek di liggéey quoi ma gis gaay buñ liggéey buñ ma gis mu tok ci ñom buma leen laaye ñu na boy kat liggéey bi ni la démé né ma xamné li vraiment liggéey bo mënta nek manam lolu tubab nan ya pas de son métier waaw bép liggéey bo nek même bo yoron plateau soc sax di jaay manam boko djubalé rek selal ko yalla mëna ja def barké ma gis né manam liggéey bi bax ben bis ma ñëw leen saway alma ma xol ma ñëwé saway boy sérel mais jox ma machinam ma liggéey ci bama liggéey ba ngon jot lama am mané li kan alhamdullah nek ni la démé ma ngom ñu xajjo quoi seddo waaw mom mu am lo xamné ni mu am lu dal xelam man ma am lu dal sama xel yobu sama kër mom yobu kërëm mané ah kon nak liggéey bo gis rek param man nga ci jarignu dal waaw man lolou moma duggal ci liggéey bi lolou moma duggal ci liggéey bi quoi mais alhamdullah waaw waaw alhamdullah ma ngi sante yalla bu baax ndax waaw waaw comme ay duggal ay son parce que légui ay bluetooth hein ak ay messenger ak ay comme ni ko gars ay whatsapp ak yoy motax son yi comme ni mi diké ni ak youtube ak téléphone yakana niveau bimu tollu légui quoi niveau bimu tollu légui est-ce que ay duggal son yoy dina dox comme ni waram doxé waaw xam nga lo jamono nak day dox xam nga jamono day dox jamono suy dox da ngay and ak mom di dox ndax ñun doom adam mo démé nonu bo nekké ci tollu way bi ëlëk da ngay ñaan yalla mayle lu ëpp li waaw ndax fi ndoli bo xolé da naka duggal son yoy démé tul nonu légui bo xolé lé da ngay gis ku bëgg ubi ben kotam waaw tiji code nga dindi kotam waaw ay facebook compte facebook ay whatsapp yoy nonu nga tiji ko tax lolou bu ko tiji rek da naka dina la fay 2000 francs waaw wala 1500 xam nga lolou rek fi noni lolou manam waaw lenen la quoi lolou mom mo bokut ak ay son ak yoy ay son yi nga xamni ni ay son 100 francs ngay duwel ay son 200 ay clip 200 ak yoy non waaw legui ay compte facebook yi ngay tiji ak code yi ngay tiji nonu yoy dina la gëna dimbali bu baax dal waaw jamono nak day dox instant yi duwel son yi dematul nonu wa mais légui compte facebook yi tiji ak whatsapp yi ak yoy wa mo lay gëna dimbali quoi ñun mom vraiment wa fi mo wax deug yalla ñu ci gis sun bop quoi wa ku ci japp lo xamna tay ñu gisoon président communal dañ nan ko xam lan ko ñun tax li lañ bëggoon tay ñun ñi nga xamna ñoo nekk dafa bëgg dans wa xam nga man téel na la ko wax ci biir wax bi sama may jël ben wax dama la ko wax ñu neena la Touba fi amul usine ay ñu mëna liggéey yu ndaw yu mëna liggéey amul geej bu ndaw ñu mëna liggéey té mu soofé gis bénn jeune bu tak drapeau bu xonku wala dara nan day mars amul kon xam nga ni dëkk bi barké nga fi té xalaat duñ koy tak morsa nan dañuy ñaxtu ngir président dimbali ñu duñ ko def parce que ñun dañu am lu reuy ndax dañu xass am Seigne Touba kon ñaakutuñ dara waaw ñun nak li ñu mëna dimbalé moy manam ñu wax police yi ñun manam ñu jamal gaay fi nek rek waaw buñ leen jamalé rek lepp bax quoi ñun mom nañu may jam rek parce que dañ né ku saraxatul gumba nga bay ko yalwanam quoi voilà parce que bo gisé nit di dan dolem amul luddul ben 5000 francs wala ben 4000 bëgg ko jox njabotam légui so ñëwé japp ko bëgg récupérer 4000 yoyu xam lool day xaw metti quoi waaw ku saraxatul manam gumba nga bay ko yalwanam quoi lool dal wax deug yalla mom nek na lo xamni ma lu doy war la parce que nit comme di dan dolem comme li am 4000 wala 5000 francs nga bëgg ko japp bëgg ko récupérer mom légui bu démé légui njabotam diko xol mu tok di len xol dafa metti trop quoi da fi ñëw fi ñun duñu wax duñu xex ak police duñu xex ak kenn ndax ñu su ndigal lañuy dox ndax bëggu ñoo yëkëti dara wala ñu def dara señ bi daan neexuko wala den fi bo ci japon nit bu ci police japon nit door ko may bëgg deer ñun duñu wax dara dañuy nopi parce que ci ndigal lañuy dox quoi suma sañon nak manam ñu dimbaliñ ci loolu bu baaxa baaxa baax manam ñu may ñu jamm dal jamm ji may ñu jamm moy lan ku saraxatul gumba war ko bayyi yelwanam dal wa nañ ñu bayyi dal ñu liggéey suñu tel xel liggéey jaamu yalla bu señ bi santane liggéey ñu dem ci ñun loolu lañ xam dal waaw sax ci liggéey jaamu yalla ba xey ay ci lay wax ñi nga xamne ñi ngi daan seen doole ak ñi nga xamne dimit dañuy xey tudd daanu seen doole waaw xey tudd mom man dama defene ku koy def mom xeyna yow loolu ak dessé di la dal yaaka naan waaw parce que jamono ñuñ toll ni manam danaka bop sa bop lañ toll fi noni ndax akhru samaan lañ toll waaw nit ñi legi dund manam bop sa bop ndax ku nekk dafa talatul kenn legi ndax jamono mo doy war legi jamono mo metti fi ndoni ndax fi ndoni nga sa soxla bo meunta am ba yakar nit rek bo deme mom dalay wax na legi carrément mom mo la gëna jommi waaw kon fi ndoni li fi nekk moy manam bo gëme yalla rek bo gëme yalla gëm sa bop rek yu ci bari dang ci meuna genn waaw manam xey teud dal bo gisé yalla da ko bëggul ndax yalla lim gëna jëppi moy gor gu nanguta liggey ak jongoma ju nangul sey te bo xolé ñaar yoy ño yak société waaw ndax gor bu nangul liggey fa mu sacc jigen bu nanguta sey rek man na def naka sulu nonu
kon ñaar yoy ben mën ta dem baye morom goor ñi dañ leen sax ñu nango liggey jaamu yalla jigen ñi nañ nango sey di am borom keur nango sey jaamu yalla mara buñ ko defé rek aduna bi day avancement day am leppay dox te dañ am ngeerumu yalla sun borom waaw ñak gëm liggey dal wala ñak wala tayel wara baye bëgg liggey man lool duma ko diggal ben doom adama nañ gëm liggey gëm ne manam liggey moy jëmele Sénégal kanam liggey moy jëmele doom adama kanam waaw parce que aduna dal buñ ko sey ci liggey la aduna lepp liggey la bo xolé lepp lim doxé lepp liggey yu koy def bo xolé batimaay nim démé ni lepp rek lepp liggey la waaw yalla sax sun borom da ko liggey bam démé ni waaw kon nañ liggey dal jaamu yalla waaw jërëjëf content nañ ok merci beaucoup content nañ bax jaajëf ok mbokk yi ba légui rek ñu ngi fi néna len genn guñu fi nga xamné mom moy réseau bi nga xamné mi ngi fi ci marché au casse wayé ci biir réseau bi amna ci ño xamné ay daan kata doole lañ amna ci ño xamné lanen wayé ñi nga xamné ñom ño daan doole papa ñom ño upp ci réseau bi mu melni suñu papa ji tok timit daan doole moko tax di xey ci fi ci réseau bi papa ñu bayila nga nuyu ak ñi nga xamné ñom ñoy séran antv yépp waaw assalamu alaykum bokk julit yi ma leen nuyu ku ci nek turam ak santam man nak ma dekk fi ci Touba yalla dogal sama doole bari wut fi la yengo ci réseau bi waye sama kër saayam fa xewé jam la ñaan yalla yendo ko ba ngon jot ñinam yalla xulo ñinam yalla xex ñinam yalla jëli fi jamaru ya sama xex la yor sama gëjé lu jaay lu xex man la ko jënd mu jënd ko jaay lu ci top bu bon bénéfice doyna ma sëkk man dama yalla ñu wërtëk rek doyna ma sëkk ku def ko xay maam nga jëbëti nak mom bu ñu jappé né tek ci yoon mais ñi xamanté ci maam lañuy ébalum kër lañuy bëm kër ndaw lañ bari wuñ doole ni ci matam di yëngu ñu dimbalé ngir yalla li lay war soli manam bay leen ñu liggéey man loolu la ñaan fi manam bu wañoon ñi ci bari manam ébalum kër lañ bi ñak solo ébalum kër lañ ñepp ko ñu yam waaw lañu dimbali li lay war soli ñu xamé ñi xaa ci maam lañuy jëbëti ñi xaa ci maam lañuy liggéey ak ñepp liggéey waaw ñun mom ay koor lañ waaw lu metti amna lañu bañ waaw la nga ñaan dal maam nga yalla nga dimbali rek maam xamé ñi xamanté ci manam dañuy maam dañuy jup ak ñi xaa jupuñu ñu xamé ko rek lool la ñaan waaké baana jëj def waaw papa xamna né ci kanam tuti wala bok sax lool ma ngi doon digg ndem di ngeen fi former ay daayira yo xamné tay ku fi nekk di jubali yeen koy jël jappal seen bop yobbu ko ci yoon té ciowdu jip waaw ndax yeen yi nga xamné yeen fi nekk daan seen doole bu len nungu dara yakal len ko waaw maam day fi do témani say ñu ci té maam ñi fi jappalé ba ñuy xulo ñu ñi xaji ni fi nekk maam la seen doole manam dañuy met lool ndax ñun wala gël amu gël xulo xex waaw liñ bëgg moy manam kep ko xaji maam la xey ju sa kër ñew ci marché bi manam fa gëné daan sa doole lo gis lu metti nga muñ ko waaw liggey bo ci wacc maam nga wacc ñibi sa kër ba liggey nga boxe nga xey ñewat waaw man lool moone ci man waaw man lool baana jërëjëf papa waaw kay jërëjëf jamm xew rek waaw baana jërëjëf waaw ok mbokk yi ba léegi rek ñu ngi ci suñu émission bi nga xam ne moom mooy daan doole néew naa leen ñu ngi fii tey ci réseau bi bu ñu ko waxee xam ne fi la ñuy jaayee portable yi waaye réseau bi bu ñu ko waxee xam ne fi la gars yi di jaayee aviance fi la ñuy jaayee carte mémoire yi sëñ bi ñu bàyyi la rek nga nuyu ñi nga xam ne ñoom ñooy seraan ànd TV ci émission bi nga xam ne moom mooy daan doole. Waaw maa ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp fi fii doo ñëw pour liggéey quoi waaye ñëw ñu pour def lu bon wala wax lu bon am na fi nag ñoo xam ne yëkkati poset def lépp waaye ñun bokk ñu ci ñun dañu pour daan seen doole. Waaw loo xam ne yëpp suñ kër yëpp jox seen njaboot waaw moo ñu fi indi quoi waaw waaye bon indi wuñu fi ku fi jaar nag yaakaar ñu ñëpp doon bon ñëpp bokkuñu yem waaw boo diggee am ñu jub am ñu bon waaye ñu sant yàlla bu baax waaw jaa suñ doole da ci tedd. Parce que rumeur boobu tey ba moo siiw ba tey fooy dem ci mbedd wala fooy dem ci Touba dañ naan réseau ba duñ fa dem parce que dañuy këf ay poset wala boog dañuy def nangam ak nangam mais yéen ñi nga xam ne yéenay daan seen doole est ce que yéen a ngi pare pour jël seen ay matuwaay ba nga xam ne bande yi nga xam ne ñoo fi ñëw di yàq seen liggéey ngeen jël seen matuwaay ci yéen. loolu am na waaw ñu ngi ko jël waaye nag moom daanaka ñëpp mënu na nekk organisé quoi moo tax fi mu booloo fi daje moo tax dañu ñu boolowul loolu problème bi quoi waaye du mu booloo ma ne fi jëlee ñi fi yàq yooyu waaw waaye ñu ñëpp ñu ñu doo àndul moo tax mu doo boolo waaye su booloo moom gën ñu yàq parce que yàq baaxut loolu ñëpp daan si doo yóbbu suñ kër quoi ñu ñëpp njabaloon yor waaw loolu mooy problème bi quoi waaw.
ok lolou rek lolou may problème lolou la quoi gars yi buñu manko won doon ben luñu di yëkëdé do di tégando kon lu bari bari dañ ko mëna safara waaw lolou la li xam deggulum lima mo nek rek waaw sant yalla rek ñoo ñu top sabal dal sun dool dalum ani ñe bokku ñu yam quoi ñi jël ak ñi ligéy bokku ñu yam ku fi jaay ñane ko seen parce ñi pay yam way resu ku jaara ñepp yaw ñepp yamuñu waaw ñoo ñepp dal sun dool yopp sun kër lo may wax di quoi ñepp bokku ñu yam na fo dem am ñu bax nak lay problème quoi mais no gisé ndjay portable yow sant yalla bu bax mañ sant bu wéré wéré waaw sant seigne touba bu bax rek sant seigne touba rek wéré wéré afa nga ron jaay portable ron jaay non man portable lañ ndek jaay wax deugal way mañ sant yalla ko mañ gis sa bop quoi mañ gis sa bop bu bax bax di sant seigne sari bu mbacke bu bax bax sant seigne touba rek waaw sant rek dekk rek xew lo quoi fa nek la war sant yalla yeah mais metti bari nañ parce que ay soow mi ngi fi ay jaay koko mi ngi fi ay yeneen ak yeneen ay téer ak ay yeneen mi ngi fi la mo tax nga tamum jaay portable mo dama ko tamum rek te munuma ko baye sama liggey la quoi parce que dama ci tedd quoi dama gis sama njariñ dalay problème quoi munuma ko ba parce que dama xé may dans sama doole dem ñib sama kër dañ nelaw waaw sant yalla rek señ bi yotam lo jaay portable wa portable lañ jaay wa portable nga jaay wa mo jaay ah mais comme lima wax rek mo parce que tay munu nga tam benen métier yeneen métier yaangi fi mais la mo tax nga tamu jaay jaara jeen métier dafa dox wala non jaara jeen métier ban métier nga jaar man jaara ci menuisier jaara ci commerce dafa ndang menuisier menuisier ak lan commerce ak commerce waaw waaw do nga ñew danu ci fi do nga ñew danu ci portable waaw mais menuisier dafa doxul mo menuisier dox non mais tamit du douce mu dox commerce am doxna la mo tax nga tam portable mais dama xol yep métier yep gisuma mi waxtane ko amna portable ci la kañ bi nek parce que portable wa amna portable deug na ay 5000 ngeen ko jënd ay 10000 ko jaay fi ay 25000 ay 30000 wa lu wër la amna man amna nek na yow ben yow ngay wër tay bo déwon maison mëno ci am 5000 francs bo deug fi am fi 10000 francs dam sa mëna dépasser loolu la mo ci nek rek kon yu xam nga ni triangle bam ngeen jël fi wa triangle la jël fi lu wër la tax ngeen bëgg sétane mu yaq non c'est que ñun ñoom ñoo bolo wut lepp dañ ko wara bolo mais ni dañ defar ñi di yaq wa mais buñ bolo ñi xañu ci ñi sacc ak ñi ak agressé ñaka bolo la rek mais tay nu ngeen def waaw ñew rek taxawandok nit ñi wa ñew comme ça bu ramass ñew ñepp daw ñu japp ñi daal di bay ñi mais toujours ñi di japp du bokk ak ñi nga xamne ñom lañu wara japp wa wala lool may problème ñi di japp du bokk tak ñi nga xamne ñom lañu wara japp ñi lu wara japp mais oui ma ñom jappuñ leen mais ñi wara japp lañu japp oui ma police yi japp xamna ñi wara japp waaw non ñom buñ ko xamone duñ ñew rek di ramass yobu non oui ma ni direct ni ko yay portable ni mëno ñew tepp tepp japp ko ah mais tay mëno yor 5 portable oui ben oui ma oui ma yow oui ma gaay liñ doon jappé mo lu ñew jël ses portable yobu na al file 6000 francs lolu japp ramass da nga jamass pour ñep mais lolu lañ non ramasser muñu nak arrête nañ ko wax doon lu wara lolu waaw xamna seug li jox digal waaw buñu xamé gaay ay dankat doon lañ dañ koy arrêté waaw lolu la gaay nay door war lañ gëm mom daan door lañ lolu lañ gëm waaw mais légui kon ñi nga xamné yeen ñi nga xamné yéne doon wax naan réseau ba dañu am ay problème dañuy sacc ay portable wala dañuy def nangam da ngay xamné fi jamm ak salam mo fi nek jamm ak salam mo fi nek ñoo xamné daan seen doole ñom ñoo fi nek ay borom kër do nga fi nek ji daan seen doole waaw jamm ak salam do nga fi nek ba ñu amna nit nak mbolo amna ñu jup amna ñu yubut waaw waaw amna ñu dox ci biir nak mais amna ñu xol niñ ko safara yeen nga xol niñ ko safara waaw kon jamm xew na merci grand saba wa be yaangi ci jamm ma ngi jamm wa bu melne yaangi portable yi wa ma ngi portable wa acio no gisee métier portable yow la mo tax nga tam rek jaay portable yow yalla ko dogal ci man rek lu yalla dogal la jaar na leen lul portable jaar na ay ambilaw na nañ ko sonu dug na ci ay affaire jana kankari jana yere jana dal wan yalla dugal ma il faut ko ma ñew fi dal mu ta ñak yalla dogal ci man la wa xon nak at gënal ma quoi ya nga kankari ya nga dal mais est ce que yoy portable gën ko dox non yepp dox na yepp dox yalla dafa raw quoi non yalla moy bind dal fi nga wara jaar da nga fay jaar quoi mais no gisé jaay portable neex na wala neexul non neex na neexul ndax lu len nga fi deg quoi say da na yaq ta der beto ba jubuñu ay saati fa nek wan ku ne nga gor gol rek ko tiene dugox ci lu bax dal ko mo gën wax man non la gisoko quoi la mo gëna neex na lu neex am na lu metti li metti ma wax nga ko quoi dañ lay dekkal fo dekkal lu gëna neex lu gëna neex lu ci gëna neex nga gor gor lu bo amé dara yobu sa kër jox tak njabot to xé ñew takalé wat manam da do dox ci lu bon yow dox ci lu bax di liggéey bu rafet lu yobu sa kër man kep ku fi wax lu yow ci lu ñaawit yobu mu gëss yow quoi man non la gisoko quoi waaw yep ko wax ci yow lu ñaw dal bu na nga fexé ba bu ngi gis waaw bu ngi gis yow ok mais paré nga ci ñi and ci ñi nga xamné and nañ ci wut ben sécurité bo xamné duñ bayyi ben def ko tu ñaw def di len rax yeen ñi nga xamné da ngeen am seen jabot dan seen doole waaw lool mo bëgg nañ ko lool buñ ko mëne am ko ñu mëna dimbal ta yalla tax nga dimbal nañ ci bayyi fi liggéey kat ñuy liggéey ñi fi saltel yoy ñu gënal leen quoi buñ ko mëne mo gën waaw ndax do sama nak seen gar gëna set quoi waaw ndax da am ñu fi luwal am ñu fi duwal quoi waaw man non la gë papa
Salam alaikum. Wa alaikum salam. Ñoo ngi leen nuyu. Jaajeuf. Ñi ban télé la? And TV mom moy ñu gungé ci suñu émission bi nga xamné mom moy Dan Dolé. Waaw. Dan Dolé di émission bo xamné fepp fu Sénégal la nek, Sénégalais nek fa. Dañu fa dem waxtaan ak yow ci li nga xamné mom ngay liggéey diko daan sa doolé. Muy fi ci réew mi ak ci bitim réew ndax toujours ñuy sétane suñu image yi ñuy dem fu ne ci aduna bi. Fepp fo xamné Sénégal la ma nga fa rek paré nañ pour dem fa waxtaan ak ñoom ci li nga xamné mom lañuy liggéey. Té Yalla dogal ñu ñëw fi ci réseau bi parce que ñun fi lañ dëkk Touba lañ dëkk. Xamnañ aussi li nga xamne mo fi mo fi nek toujours rek ñuy dégg nit ñi nan réseau bi nangam nangam tayna dafa jot ñepp ñi nga xamne ñu ron wax lolu ñu xamne réseau bi kat ay suñuy maam yu dansin doole ñofi nek ay suñuy nidia yu dansin doole ñofi nek ay suñuy rap ñofi nek ay suñuy mak ñofi nek ño xamne dañuy dansin doole papa mu melé ay carte mémoire ngay jaay wala téléphone lay jaay ak carte mémoire lepp lay jaay waaw man damay dans sama doole ñi ma fekk dañuy dansin doole ñuy dan seen doole do nga fi nek fi boko sété ay doomi soxna nga fi ay doomi kilifa nga fi ay père de famille ñi nga fi dajé liggé do nga leen vendi yalla def na nak mbolo mom fum dajé am ñu deung am ñu juk ba ci kër mara yi bo fi démé ñu juba nga fa ñu deung nga fi lolo fi né sun sañon ni ñi deung ñi nga xamé ño yakal ñu jumni buñ sañon ni ñu genn leen buñ leen mënon genn ndax manam mambar munta genn morom ja mais am di loi bu sañon ñu jaxaso ñun ku ci def ñaaf def ñu japp la genn la ségg la yobul ndax ñin ñi fi nek ay liggéey ka do nga fi nek ak ci dan doole ñi fi nek ñep ay père de famille waaw comme nima la wax légui mbolo mom fu nek ñu bonne fa ñu bax ne fa ñu bonne yi nak buñ sañon ñu genn leen ci biir ñun suñ bop nak mënu ñu ko gennal suñ bop ndax amna ci ñun xam waye nak mënu lu leen dara ñun mënu ñu leen genn ndax buñ leen waxé ñu né da ngeen di liggéey muy liggéey té ñi ngi ci suñ biir tay fi mu tollu bu ancien secrétaire ñëwoon and ak ñun suñ ñuni bop ko xaye kuñ leen joxañ ñu japp ko dañ fi japp ñu bari ñi ngi ci biir mënu ñu leen gën ñu suñ jëmi bop mënu ñu leen gën mënu ñu leen dara dañ fay nekk di jëf seen liggéey lu nekk fi di liggéey waaw mais buñ amon ño xayni jaxason ñun ci biir lu wara mat ay quelques jours donc ñom ñu xam ñi def lu bon man leen gënne waaw waye nak ay dankati doole fi ne ay doomi soxna nga fi ay doomi kilinga fi ay mbacke sax ñi ngi ci biir di liggéey waaw turu réseau bi nak fi mu tollu yak na lo xay à la monde entière bo xasséna dégg na réseau bi la nek même bo génné fi duñ la tag ngay nit té réseau mom lu taxaw la liggéey ka do nga fi ne waaw réseau moy lu taxaw manam lu taxaw rek comme ni nu taxawé rek di liggéey moy réseau manam bo déggé manam anglais mom itam né maquette moy marché ci anglais réseau moy lu taxaw manam lo taxaw ni rek comme ni ñi wax appareil bi réseau bi taxaw na réseau moy lu taxaw fi mu ne ni nga koy gis ay mbacke ngi ci biir di liggéey ay doomi soxna ngi ci biir ay père de famille ngi ci biir ñoo xay liggéey do nga leen mo leen ñor mais nak amna ñoo xay ni ngi ci biir ñoo xay ni yak do nit mo leen ñor buñ sañoon marché bi tay ñu tass ko waaw amna ñi ni ci biir ci suñu biir buñ sañoon marché bi tay ñu tass ko tay ay def gati lu bon do nga lañ même nun ñi suñu bop di fi liggéey buñ ñu jekkon sax saccu waaw yeen ñi taxaw ni fim toll buñ leen jekkon bu mbolo mi dajé ni buñ leen jekkon sacc li réseau nak day tour waxay na bo gennon tay fi mu ne bo né réseau balané duñ la téngay fenn té réseau liggéey do nga la ñi fi nek dañuy liggéey rek waaw ma ngi leen di sant nak di leen gëreum ndax li ngeen def manam dana tassaré manam tay li nga xamné li ñi fi ñi xay ñi ngi dégg réseau bi ñu défé né réseau lu bon la tay li dana ko feñal la xamné réseau béré bu liggéeyu kay waaw waaw sant na leen bu baax nak waaw bu baaxa baax waaw jërëngën jëf waaw jërëngën assalamu alaykum salaam maay nuy ñep maay sant ñep maay gëreem ñep limay wax rek moy lenn fi ñun ay talibé serigne touba lañu yaakar dekk bi liñu bëgg moy nañu japp lañu liggéey ñu xamne fi ay say nekkuñu fi ay katapan nekkuñu fi ay ban nekkuñu fi ay nit ñu baax ñu fi nekk ay nit ñu yiw ay nit ñu ay julité liñu bëgg moy nañu dimbalé japp li rawo so ñu liggéey ñom ñoñu wara mëna japp lañu liggéey muy mbolém ko xamne ya nga nekk ci dekk bi té am fi dogal am fi baat nañu japp luñu liggéey fi ay woyou nekkuñu fi ay ban nekkuñu fi ay say nekkuñu fi ay nit ñu baax ñu fi nek ay borom kër toujours travailler encore travailler beaucoup travailler comme ça travailler ok merci ok merci beaucoup mbokki waxon na len ko newon na len luna fank ken ko jeex way yeen ñi nga xamne yeen nekkon ci lam lamé réseau bi ndax nangam ak nangam tay gis ngeen réseau bi gis ngeen gaay li ñu wax dan kat doole rogum ñofa nek ay magi jëm yu daan seen doole ñofa nek ay xalé yu bëgg seen réew xalé yu bëgg seen liggéey ñom ñofa nek di daan seen doole mbokki kon li lañu indi lañ seen émission bi nga xamne
moy émission dandolé ak ci bu ko défé dal di gërëm ki nga xamné mom moy Cheikh Fall bu def gis production mom mi nga xamné mom mo nek ci walu caméra bi ak ki nga xamné mom moy Ndiakhassi le réalisateur bi moy japp émission ba mu nice ak ki nga xamné mom moy Cheikh Ndiaye nek réseau central mag bi nga xamné mi ngi fi ci Touba ak liko wër néna len di nuyu sama xarit sama serigne Seydou Bass Abdou Khadir yalla na fi yag lol té and ko wër ak ki nga xamné mom moy Samba Xaye Mousseye Cyril Mokhtar ñi ngi leen sant bax di leen gërëm mbokk yi jërë ngeen jëf li lañ indi lon seen émission bi nga xamné mom moy dandolé yene ngi and ak sen portail bol media nek fi ci mbacke bawol gën ci am bép actualité and len ak sen portail bol media di premier portail d'information générale fi ci région bu Djourbel bol media xibar yu wër te woor te lèr